ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy lamb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën a xaar vidéo di wàcc à temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne Balla Gaye xam nga moom dafa xaw lakkale mooy loolu mais nag comme ni nga ko waxee rek destination vers le 16 février arène nationale muy journée bu nga xamante ne bi Albourakh Events production ñoo ko tëgg dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bi mooy Franc Lac Rose Liss Ndiago Nandi Fall Niang Mballo waaye toogal naa ci kenn ku nga xamante ne bi war na bëri ci bis bi muy Mbaye Diaw di doom ci Souleymane Diaw moom ak guy gi bu Lamsaar war nañ bëri ñoom ñaar dañ koy nuyu nag bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi Mbaye maa ngi la nuyu baax a baax di la siyaar. waaw baatu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sante yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ Babacar Sy di sant sama sëriñ Jeylaani Sow borom lobbudu Cheikh Amar Ndiaye di sant sama papa Père Diaw di sant sama papa Souleymane Diaw sama yaay di sant Balla Gaye 2 ak empereur yu ndaw yëpp ki si mel ne Ndigal Youssou Ndour Mathieu Pereira ñaabu ndaw ak Samba Lawbe ak kii nga xamante ne si tey moom mooy Safara Mbaye Diop ak sama frère bi nga xamante ne si champion séeréer la mburu mbapat la ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ñaanal ren géejawaay yal na yàlla def fi jàmm yàlla may ñu képp ku am combat si géejawaay yàlla may la ndam di sant suñu kilifa suñu papa muy Lirou Diane monument ñu ngi koy sant di ko ñaanal jàmm di encourager tamit sama papa Père Diaw bu baax a baax di ko ñaanal wér gudd fan ak wér lépp li nga xam ne mu ngi koy séntu si ñun ñu ngi ko koy ñaanal te incha allahu rabbi am nañu yaakaar ne dinañ ko defal si barke Seydina Mohamed waaw. mais dama gis tey liggéey bu metti bu xaw a teeng di sa diggante Balla Gaye 2 ak ampleur ndaw yi comme ni nga ko waxee dafa mel ni comme combat bi xam ngeen important bi moo tax yéen a ngi ànd ensemble di liggéey. waaw dañuy profité di sant Balla Gaye 2 bu baax a baax ndax seetaanul ñu ñun mbër yu ndaw yi ndax mu ngi teg bés bu nekk coono yu métti tey lii nga gis mais bés bu set daf ñuy yóbbu dinya liggéey loonu ñu métti indi ñu saal teg ñu lu intense ba ku si ñibbi yow doo tal dox yi doo tal dem fenn boo sangoo tëdd ngay tal kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal di ko gën a encouragé combat am ak Siteu yàlla may ko si ndam lu rëy si barke Nabil Moustapha ndax lii la waa Géejawaay yëpp di rêvé si moom muy taxawaay bii nii te mu ngi koy def ñi nga xamante ni si tey nangul nañ ko te man moom wax dëgg neex yàlla dénk naa ko sama bopp gën naa ko dénk sama bopp
lu ma wax gannaaw yàlla yenente bi dinaa ko def ndax nit da ngay am kilifa waaw. am na solo mais le 16 février sa diggante ak Gouye Gui bu Lamsar combat bi nag coow li commencé naa bari de ndax ñaari poulain yu Siteu ak poulain wu Balla Gaye de ñu war a daje foo toll ci wàccaay bi. dama koy jàpp daan ko Balla Gaye de jàpp Siteu daan ko facilement. lii man maa la ko wax fii tey. facilement Gouye Gui bu Lamsar du ma daan. Siteu du daan Balla Gaye de lii maa la ko wax si xeetu xam-xam si xeetu liggéey si xeetu bëre. ak fit lamb fit ak doole moo koy def mais lu ñu yaakaar nekkul mooy lamb. waaw mais nag ñëpp dañ ne est-ce que xam nga ki nga jël muy Gouye Gui bu Lamsar est-ce que xam nga ko. waaw Gouye Gui bu Lamsar xam naa ko xaw ma ko parce que tey jii pour dire vrai bu làmb waxoon dëgg du ma bëree Gouye Gui bu Lamsar mais ginnaaw pexe la te wax dëgg neex yàlla toog bañ a bëre amul sens te nga nekk mbër moo waral ma wëlbatiku jël Gouye Gui bu Lamsar maa ngi am yaqin ni bu ma daanee Gouye Gui bu Lamsar mbër miy takk ngemb si làmb dootuma war a mën a bañ ndax j'ai fait mooy sama 12e combat te bu ma daanee combat bi day nekk 11 victoire benn défaite kon tey champion yi war nañ ma mën a may sens ma xool si kaw ngir gagner sama vie ndax sama papa Souleymane Diaw daa nekk ci làmb rañe bay waaram télé amul rajo amul journal amul dara amul mu rañe ba adduna yëpp xam ko tey turam boobu noonu ñun waruñu ko sàggane tey balaa muy dee si làmb mu ngi si doon lekk wërsëgam waaye balaa muy dee ñun war nañ ko mën a teral mu lekk xaalisu làmb bu baax a baax à cause de ñun loolu laay rêvé instant bii nii ngir teral sam papa bu baax a baax ak suñu ay mbokk ak képp ku wërsëgam nekk ci suñu loxo. lan la ñuy xaar sa diggante ak moom le 16 arbitre génn seen diggante yi ñaar. arbitre bu génnee suñu diggante dama koy duma yu métti damay xeex ak moom. yàlla xam nañ damay xeex ak moom wallaahi Gouye Gui damay xeex ak moom. mais nag mbay nag ñëpp li ñuy wax mooy que tey adversaire yi nga doon manœuvrer ci ay secondes daan leen ñu dem ak Gouye Gui bi am na différence. sama combat yëpp incha allahu rabi le 16 siy gën a gaaw. moo siy gën a gaaw. foo ko teg xam adversaire bi wala am doole wala am galaay. façon bëre bi muy bëre moo ma daanul man ki may daan. wallahi nekkul ay riñaan moo may daan kuy may daan da ngay am xam-xamu bëre bu dul jeex. kon moom day riñaan. riñaan mooy bëreem te man kuy riñaan doo ma daan sama tànk laa koy jox mu jël ma mbot. ba moom sama tànk dama nga koy tàllal mu jël ma mbot. waaw. mais ndax bu jëlee sa tànk ndax après di nga ko fekk mbay ak wala boog di nga ko tal. sama tànk laa la wax ceer dama ko koy talal mu jël ma mbot. mu jël ma mbot ko jël la bu rëy. su ma ko mbootee Lamsar la ñëw jëm direct. mais kon dafa mel fi ñu toll nii Lamsar ak Guédiawaye ren du yomb. mënut a yomb. Gackou 2 am na fa combat moom ak ki nga xamante ne bii mooy Colifay. day vrai que Colifay Thiaroye la nekk mais léppam Lamsar la. mbëru Guédiawaye yëpp ay daan mbëru Lamsar yi. bu soobee yàlla yonent bi maa la ko wax fii ndigal tamit day daan tamit bulldozer incha allah. man maa la ko wax fii bindal teg. mais mbay xel mu dal ngay waxee nii de wala lan la wala dafa am lu ñu leen dee. kenn deexuñu dara lu dul li ñu Balla Gaye 2 di teg muy liggéey bu intense. te mbër bu yëgee boppam rek yaakaar naa ni war na mën a bëree ku ne. te xam-xamu bëree Balla Gaye mu ngi koy def si ñun. macha allah. important combat bi ndax xam nga ko boo gagné combat bi fan la mën a yóbbu ak boo perdre combat bi lan la mën a wàññi sa carrière. bu baax a baax ndax yaakaar naa ni comme lu nit ñi di wax la boo gisee tey ma gëj a bëre depuis Modou Lo Boy Niang ba doon xaar dama doon séntu si kaw. tey séntu si kaw boobu aw ma li ma bëgg. sama supporters yi commencé nañ ma mere naan ma da nga war a bëre moo waral ma wëlbatiku jël combat bi ngir mën a wan leen ni leen man bëre daa nekk si man entraînement daa nekk si man fit daa nekk ci man jom daa nekk ci man kon lan moo ci des muy jàpp gan gi daan ko xool ñi doon bañ pour bëre ak man bés dina jot un jour viendra far force dinañu nangu bëre ak man maa la ko wax fii tey bindal teg. léegi nag bu ma sàgganee ba mu daan ma yàlla nag mooy may ndam yal nañu yàlla muccal ci défaite yal nañu yàlla may ndam le 16 février. looy wax promoteur bi tëgg làmb ci muy Baye Ndiaye ak fan nga toll ci wàllu mobilisation bi waa Guédiawaye waa Corus la ñuy waaj. waaw Baye Ndiaye ñun waa Guédiawaye pare nañ ndax dañ koy sant bu baax a baax di sant magam Abdou Aziz Ndiaye di profité continuer di sant sama papa Père Diaw ndax lépp moom la ndax moom lépp lu ñu wax ci làmb mu ni Mbaye Diaw sama doom ji yaakaar naa ni ñetti mbër la am ci làmb muy Mbaye Diaw ndigal Balla Gaye 2 kon tey sama papa Père Diaw lu ñu wax mu ni Mbaye Diaw te man xale bu ndaw laa kon tey jii dañ koy sant di ko ñaanal wér ak gudd fan di ko gën a encouragé tamit di wax Baye Ndiaye fi nga teg sa tànk foofu la Abdou Aziz Ndiaye fi nga teg sa tànk foofu la lii ngeen di def ci géejawaay am na solo trop saa bu ngeen tëggee di ngeen jël ndawu géejawaay yi dugal leen ci ñu bëre kon ñu ngi leen di ñaanal réussite totale di ñaanal bépp promoteur di ñaanal tamit sama mag Makkan Mbeng ak Abdoulaye ñëpp macha allah Sénégal yal na yàlla def fi jàmm def fi salaam waaw. waa Corniche géejawaay lan la ñuy waaj ak ci wàllu mobilisation. wallahi pare nañ sama combat bi gars yi dañ ko jël au sérieux
dañ ko jël au sérieux combat bi gars yi dinañu gis mobilisation bu ñu mësut a gis si Mbaye Diaw incha allahu rabbi man li may wax rek mooy arène nationale bu soobee yàlla ak yeneen tibi midi 1h ma feesal arène nationale ndax loolu leer na ma ndax sama fan si club ñu ngi ciy liggéey bu am solo di si profito di woo waa Pastef patriote yi mooy que ni dama leen di woo si sama combat bi ndax yaakaar naa ni tey jii nii waroon naa mën a dépasser niveau bii ma nekk ci làmb mais tey bi ngeen gisee ma am tardement bi grâce Pastef moo tax ak projet bi nga xamante ni si président Ousmane Sonko proposé na ko population Sénégal ndaw yu conscient yi moo waraloon ma am tardement bi ndax bu fekkonte ni woon tey jii nii bu fekkonte ni woon tey concentré wu woon naa si làmb kon tey ñii ñuy dégg bu baax a baax kenn du ma si ëppatour ndax ay victoire laa tegle te dama di ndaanaan nekk nit koo xamante ni saa bu ma duggee si làmb damay sàngalaan damay bàkk li nga xam ne damay delloo si tamit cosaan kon waa Pastef war nañ ma mën a jàppale di ko jël nag di ko tegaat si loxo Lamine Niass mu wax waa Pastef yi nañ si jàpp ak Serigne Cheikh Bara Ndiaye yi borom def gis ak Mara Niass ak Khouraysi Thiam basketteur international yaayu Fatima Noah bu Suisse Ndey Jaara ak Ndey Jaase ak le Sénégal Ndiaye Touba Saliou Xelkom Fall Paradise bàyyiwuñu kenn ak Boy Dakar ak képp koo xamante ni si tey yow yaa ngi si CAPS ak feeñal digital maa ngi leen di woo si sama combat bi tey ngeen jàpp si jëndal sama supporters yi bee ñu mën a dem stade bégal seen mbër bëree daan ndax loolu rek laay séntu si yéen di woo Rama Anta Bodian député di woo maire Amidia député di woo tamit ki nga xamante ni si tey moom mooy madame Aw ak Ousmane Samsi Ndiaye ak Modou Gueye Seck directeur ak sama tante Yacine Fall ministre des affaires étrangères wax dëgg neex yàlla maa ngi koy woo di ko xëccaat bu baax di woo Sayer Kayre Cheikhou Nguer délégué di woo Ahmed Ndiaye di woo Abdou Ndiaye bu Pa Ale Ndiaye di woo tamit Khalil nañ ci jàpp bu baax di woowaat Abdou Aziz Ndiaye na jàpp si bee yi xale yi mën a dem stade bien vrai ñoom ñoo tëgg la mais nañ jàpp si bee yi xale yi mën a dem stade di woo waa Corniche Mama Cheikhou maa ngi koy woo di jël waa Corniche Mama Cheikhou yëpp di ko teg si loxoom di woo waa Pakapa Moussa di woo waa Marché Sam di woo waa Dial Mbaye di woo waa Corniche ñaari boulangerie ñoom Bas Mangane bàyyiwuñu kenn ñoom Cheikh Ndiaye la Dior bàyyiwuñu kenn xam nga di woo ñoom accu di woo tamit waa marché Maam Jaara waa marché bu bees marché Pënd di woo Ball yëpp di woo képp koo xamante ni si yaa ngi si gem bi ci dund milieu maa ngi lay woo ci combat bi di la wax combat bi seen combat la di profité di sant waa Waalo Cago Témey Gaaya Mbaan Jagle Rissa Tool Sanen Louga ba Fuuta bàyyiwuñu kenn waa Jolof waa Mbëlëxe waa Mbay Aw waa Mboy Naan waa Mbuula bàyyiwuñu kenn wax dëgg ne yàlla partout dans le Sénégal maa ngi woo ñëpp ba si kii may bëreel waa dëkkam sax maa ngi leen di woo di leen wax nañ jàpp si combat ma jàpp guy gi bu lamsaar daan ko feetee ko Géejawaay feetee ko Waalo incha allah di la profité di sant yow Thier di sant sa mag Cheikh Dieng di sant waa ETDR yëpp macha allah di leen ñaanal jàmm gudd fan di sant waa saal bi jërë ngeen jëf. ma sàngalaana la. ni bisimilla mawjaan wa mawjaakum njuume laam jinne laam kayaafe laam xel mu ay bët bu ay noon wa ay dag bu ay du maa leen yàlla moo leen te ku yàlla nga ni salaxu mexee malaxu mexee cururu mexee gobar limi fett abada daa iman xànjar dama koy wiñaar sàllaaw ndaxam neex na yàlla ni saalaali muhammadu waalaali muhammadu kumba sara nguri dumbe mburi tamba dumbe jaasi ki tamba dumbe kufrun tooke takkasumu tooke luy metti tooke la ni tanjiri ngaafu fardan fatamana alaa li bi jàmma tooke yéen diggante nit ak jinneeg jaan seytaane ñuuma rab kayaafi ñak subulung musulung dundurung kondrong may man tekki sere menti sere taaji naata fay ren wala sa xam du ko yee du ko yaa lam daafañ gal gu mukk misaal wal joojo ku mangaari séeréer sa ngoog maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen wax rendez-vous incha allah le 16 février ma jàpp guy gi bu lamsaar daan ko jël bu rëy incha allah jërëjëf aca kon mbégte kontaan ci ñu doon suivre ci ETDR Média Mbaye Diaw lañ jël ci woon fi nga xamante ni mooy ci salle bi muy entraîné di préparé di wàccaay le 16 février diggante mag guy gi bu lamsaar mi combat bu nga xamante ni bi combat espoir la waaye tam moom nañ ko bàyyi xel ndax dañ ne doomi mbër jàngil mbëree
yàgg-yàgg des na la ñam Souleymane Diaw mooy sama baay rek doy na 40 ci làmb waaye Diaw Din mooy sama mag tamit ci làmb loolu tamit doy na 40 ci làmb xale bu nga xamante ne nañ ko bàyyi xel taxawu ko jàppale ko muy xale bu nga xamante ne bi yaakaari làmb la ëllëg ndax tey li nekk si moom bis bu ko wanee rek amaana tey fi mu bëgg a egg ci biir làmb mun na fa egg mais nag li koy may nag moom mu gën a góorgóorlu gën a xam lan moo ko war ak lan moo koy xaar ci biir làmb waaye diggante ma guy gi bu lamsaar nañu xaar combat bu neex ndax tamit guy gi macha allah ku ko xam ne daanaan la bëri kala tamit xeexal di wax jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuuti askan sunu gaal jërë ngeen jëf ba beneen yoon merci Aliou OTDR. Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne nii moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal